dañ ci ànd ak Mamadou Mouhamed Ndiaye. jërë ngeen jëf. hôpital Mame Abdou bu Tivaouane ak jëyee jëf amoon keroog àllarba ci guddi ci la l'Observateur xëyaat bil yéenekaay bi juróom benni agent yi monté woon garde keroog bi mbiri di xew am na ñaar ci ñoom ñu téye ca yoon dañu leen a garde à vue ci police bu Tivaouane ñaari infirmier yu jigéen lañu xale nekk ci barab bu wéet nga war ko di ko bàyyi xel ak di ko saytu te defoo ko tuuma joojee lañ leen di toppee am na it ñaari médecin pédiatre ak ñaari sage-femme yu waa DIC division investigation criminelle di enquête ngir jëyee jëf amoon keroog àllarba ci guddi ci la l'Observateur xëyaat bil yéenekaay bi juróom benni agent yi monté woon garde keroog bi mbiri di xew am na ñaar ci ñoom ñu téye Les Échos nañu AD ak CM ñooy ñaar ñu téye ci garde à vue kenn ki ab infirmière la ka ca des ab aide infirmière Les Échos xamal nañu it ne jot nañu auditionné gom lu jege juróom fukki nit te fii ki fan danañu déggaat ñeneen ñu jàpp ci coow li mu di fukki liir ak benn yu faatu ci hôpital Mame Abdoul Aziz Sy Dabakh bu Tivaouane moom la journal L'As xëye ba xëy moom it di ñu xibaar ne am na benn ab sage-femme ak aide infirmière bu ñu garde à vue fukki liir ak benn yi faatu ca lakk ga Vox Populi nee nañu jébbal nañu leen suñu borom démb ci lañ leen suul ñoom ñëpp ci armeeri Xalxuus ya ca Tivaouane waajal nañu leen ni mu ware fexe nañu it ba ku ci nekk ñu xàmmee la gasal la sa bàmmeelu bopp Le Quotidien dolli ñu ci ne ci aw naqaru rëy ca la amee woon Amath Soumaré dip expert ci wàllu management stratégique global journal Tribune nee nañu wax na ne li faatu keroog ci hôpital Mame Abdoul Aziz Sy bu Tivaouane ci lakk gi yamu rekk ci fukki liir ak benn ñuy wax nee na ñi ca ñàkk seen bakkan toll nañu ci fukki nit ak juróom-ñaar maanaam 17 personnes Tribune nañu ca i rajo fa la ko waxee Le Vrai Journal moom xëy di ñu wax li tax ba président Macky Sall ba mu jugee Malabo jaawali ca Tivaouane nangu fa woon a toog yàkkamti woon faa jóge ñu jóge ci loolu dem ci journal L'Info mi ngi xëy di yëglu ci mbir moo xam ne nee na bu ñu ci waxul mën naa jur musiba mbaa ba kumba mu rëy ci réew mi mu di gaz yi ñuy toggee ci réew mi butéelu gaz yi ñuy dugal ci immeuble yi te wàccewuñu ak norme yi ñu war a stocké ay gaz L'Info nañu ñoo ngi koy seetaan te dara wóoru ci Aliou Lo bu lobbu Maam Jaara ni ñu ci xët mu njëkk yéenekaay bi lu mat ñaar fukket ak ñaare ngi may yëglu di alerté ci butéelu gaz yi ñuy yéegal ci immeuble yi ministre bu fi masa jaar wax naa ci ak yow waaye kenn ci ñoom yégalu ko yaramam te ñépp xam nañu ne mbir yi amul benn sécurité force de défense et de sécurité yi ci réew mi njiit réew mi Macky Sall blindé na leen Le Quotidien moo ko bind ci xëtamu njëkk ba di ñu xamal ne seeni salaire la ñu yokk jaare ko ci li ñu naan prime de risque ngir policiers yi gendarme yi ak militaires yi yëfi journal bi nañu mi ngi tàmbale ci 75 000 francs di fukki junni ak juróom dem ba ci 400 000 ngir généraux yi ñi gisul seen bopp ci yokkum salaire yooyee ba tax ñuy ñaxtoo ko xultu Le Quotidien ne nañu ñoo di garde pénitentiaire yi mu di ñiy garde kaso yi ab poste de santé ak Margo Soleil national nee nañu président national di Macky Sall nee na danañu ko tabax ci jumaay Masalikul Jinaan démb la ko ba mu demee doon siyaare ji xalifa général des Mourides Serigne Mountakha Mbacké Bassirou mi doon amal ak ngan fii ci Ndakaaru journal Les Échos nañu ab visite guidée la njëkkee ca Masalikul Jinaan laata muy jàlle ca xalifa ba journal bi bind ne Macky mi ngi piis ak Père Ndiaye maanaam dragué Mouride réew mi Vox Populi nañu jëwriñ Mbacké yu fay représentant xalifa général des Mourides wax na ko fa wax ju fort Mbacké yu fay nee na Macky Sall jëfal nga yoonu Mouride lu rëy ñun taalibey Serigne Touba yi xamuñu soxar xamuñu goreedi nee na ko it Serigne bi moo ko yor ñaan ko li nga bëgg lu mu ñu wax moom la ñuy def bu ñu sante ñu jàppale la danañu ko def ba mu mat sëkk ki am lu ko doy sëkk soxla moo di député bii di Farba Ngom maire bu Agnam ubbil Source A lu jege 890 millions journal bi ne nañu moom la ñu ko sàcc ca këram ba dossier ba ma nga ci loxoy gendarme yu section recherche benn waay bu sant Jaw bokkoon ci ay garde corps am moom Farba Ngom moom la ñuy tuumal càcc gi